dëgg la dëgg la dëgg la. fees na dell express yi. joor wax na ma fii benn express bu garaaw boo xamante ne ji. comme xel yee jaxasoo kon nañu. attaqué nañu dem. ayca waaw bisimilah. bii nii may doore. Ibrahima Diame bu Kaolack. RFM Kaolack moo ñu ko yónnee. nee na yëf yeeg ni mu demee mooy. benn maire la boo xam ne ay doomam dañoo tukki doomam moo tukki. doomam moo tukki dem Libi. Libi waaw. ba mu demee foofa. am fay jafe-jafe. nee na kilifa autorité libyenne yi. téye doom ji. di ko laaj xaalis. 400000. rançon waaw. nee na daal loolu lañ koy laaj. moom nag dafa jaaxle fu ne dem na fa lu ne lijjanti na ko. mais affaire bi dafa compliqué ci moom. am na lu bari ci détail loo xam ne wax na ko Ibrahima Diame. ñu déglu ko. ñu déglu ko bisimilah. samay doom daal ñoo am problème dem ba Libi ñu téye leen. waaw léegi nag ñu ngi ma ciy laaj xaalis bu ay 400000. kenn ki fayal naa ko 400000 ba mu génn ki ci des moom laa bëgg a fayal mu génn te amuma te moom nee nañ dañ koy jàllale bu subaa bu ma ko fayul dañ koy jàllale. waaw xanaa naar yi waa Libi ñoo ko jàpp ay coxeur lañ. depuis kañ lañ dem Libi. depuis kañ lañ dem Libi. boobu tëbaskee guñ sax ci lañ dem bi ñuy waaj tëbaske rek ci lañ dem. dañu bëggoon a jàll Europe. waaw dañoo bëggoon a jàll Europe. ndax tamit li may dund rek ñu ne yaay bàyyi rek ñu génn ñu jàppale la. waaw léegi ma toppatoo leen paas 700000 ma jaay samay yëpp ma defal leen ñu dem. ndax samay dëkkandoo dañoo dem jaar ci yoon boobu ñu egg seeni doom egg oote man nag ma waajal samay doom ñu dem. ñaata lañu wax. ñaar. bi ñu demee ba Libi lañ leen jàpp. waaw ci lañ leen jàpp. kenn ki bàyyi nañ ko moom. waaw kenn ki jël nañ ko mi ngi foofu Libi toog di xaar amaguma lu ko indi. waaw dañ ko jàppoon te moom ren lay def bac sax ren la waroon def bac. moom rakkam sax moom ren lay def bac tamit aussi waaye rakk ji moom mi ngi Dakar moom mi ngi jàng. kenn ki dañ ko jàppoon bàyyi ko moo ngi Libi ak. waaw mi ngi Libi amaguma lu ko indi. mi ngi foofu ñu teel ma dama ko yóbbantee dund chaque une semaine ma yóbbante 30000 loolu lay lekk. chaque une semaine. waaw ma yóbbante 30000 loolu lay lekk démb bi ma koy oo sax mi ngi xiif. ba ma xam ne dafa xiif mi ne ma xaalis bi jeex na te aw ma lu ma ko yóbbante. kooku tamit dañ ko jàppoon nga fayal ko. waaw ma fayal ko 400000 bañ bàyyi ko. waaw keneen ki tamit ma fayal ko fayaluguma ko moom laa bëgg a fayal. léegi da nga bëgg ñu ñibbisi. waaw dama bëgg ñu ñëw fii loolu laa bëgg naa ñu ñëw. ci ay coono gisaat sama doom yi waa ci coono lañ nekk. kay. moo demandoo wala. kenn ki moo njëkk a dem. kenn ki moo njëkk a dem. ku ñu bàyyi ko Kaolack wala. Louga. bàyyi ko wuñ Kaolack de Louga lañ bàyyi ko. dañ doon jàng après bàyyi. waaw dañ doon jàng. bàyyi jàng dem émigrant. waaw man maa leen yor amuñu kenn ku leen yor. man maa leen yor maay sonn. léegi ñu ne yaay lii ngay def nii metti na ci yow mag mu toll ni yow yu mënatoo dox sax bu baax ngay daw di liggéey di indi ñuy lekk loolu dafa metti yaay bàyyi rek ñu génn pour ñu mën la jariñ lu mu bon di la yónnee dépense sax nga mën a noppalu. yaa ngi fay suñ jàng yi yaa ngi jënd rusati naa sol yére boo xam ne yaa ko jënd ak di la laaj ay cotisation ngay fay école ak maa ngi ko doon fayal benn privé Louga maa ngi ko doon fayal 30000 par mois benn privé léegi daaw ma am problème mu fay am ay weer fayuma bañ convoqué ma école ma mujj am ñu ma jàppale rek ma fay ren ci la jooy nag ne ma yaay man jàng bi dama lay sonal bàyyi rek ma bàyyi jàng bi yaay amoo ko ma génn dem liggéeyi lu ma am rek jël bi mu demee ci géej gi nag mu def accident gaal gi toj ñu am ci géej gi 3 fan jàppandu nee na bi gaal gi ubbeekoo rek ñoom ñëpp ñu sóobu ci biir dal di jàpp nag ci gaal gi moom mu jàpp ci gaal gi ñëpp dee ba mu des benn sénégalais muy moom. mais doy na waar Ndiaye. sonn na de. wax dëgg la xam nga déggoo fi mu jaar yëpp. sonn na parce que nee na daanaka chaque weer mu yónnee 30000 pour kañ fa tey dundam.
lañ ko jàppeet dañ doon jéem a traversé xam nga am na ay yenn loi yoo xam ne boo ko enfreindre cim réew. foo jaar am lanteeg yoon. xam nga li luñ ci mën a jàng Boubacar. lañ daan wax rek bu ñuy tukki nañu fexe ba tukki bi jaar ci yoon. bu ñu bàyyi maire bi dafa bàyyi xale yi ñu dem dafa d'accord ak ñoom. warul d'accord ak ñoom. waaw mooy waru parce que nii la rek mujj gi après li ñu wax naan ay du yam ci bopp borom. te aussi deretu bopp munoo fexe ba los ba du ca tax. parce que foofu noonu. déggoo lim ne bëggoon a tekki moo leen ci dugal. dëgg la na dem na ba dañ doon jàng sax déjà pour arrêter ko. léegi nag di yóotu lu la yàlla joxul. xam nga fu mu lay mujjee. ci problème nii. waaw parce que lii tam xam nga tamit. compliqué na ñoom ñi ngi ci fitna seen yaay ngi ci fitna. ñii bi ñuy dem nii pour seen transport war nañ fay xaalis bu bëri quoi je veux dire. fay nañu borom gaal gi. fay nañ borom gaal gi li ñu fayee borom gaal gi. yoroon nañu argent de poche. man loolu laa mënut a comprendre fay borom gaal pour tukki xam nga loolu mooy lan fay nit pour dem deewi. mais même sans ça xaalis boobu nga defee ne ni buñ si jëloon dara jëm ko def lu ndaw commencé benn entreprise wala benn structure bu ndaw fii nii mënoon na jur leneen. yow loo xam ci ku bëgg a tukki. ku bëgg a tukki ak ku bëgg a tuxoo yam dem rek la ñuy gis. mais nañu bàyyi loolu dañu fexe suñ tukki jaar ci yoon bu jaarul ci yoon ñu pare ci. mais xam nga tamit léegi moom mi ngi doon fay 30 000 la doon fay léegi fi mu nekk nii 30 000 la doon fay ñu jàng pour ñu jàng. waaw pour ñu jàng. léegi 30 000 la leen di yónnee pour ñu lekk. waaw prison yooyu kenn du fa jox nit pour mu lekk. boole ci loo lekk yow yaa koy. lijjanti sa bopp fu say mbokk mën a nekk. mais tam xam nga tamit lii tam lu ëpp tuuru. déet beneen bi topp sax bu weesoo loolu sax déggoo 400000 yu ñu koy laaj parce que nee na moom la fayal ku njëkk ka. waaw léegi keneen ki 400000 la mu nekkati beneen fitna bu tegu ci boppam. lépp rek li nga wax rek bàyyi leen ñu tukki ñoo warul woon. kenn waru leen a bàyyi ñu tukki. jaaree ko foofu. voilà tukki moom ku lay tàggu gunge ko ba aéroport rek. léegi ñu ne bateau bi ñi ci dekkoon gaal gi ñi ci dekkoon ñëpp dee nañ. ba mu des moom sénégalais kootu. tey nag moom maire bi li muy dund li muy metti moo gën a oyofle fuuf ña seen i doom des ca géej ga. xam nga moom gis nay doom yu muy yaakaar. di seet ay pexe pour génne leen ca la ñu nekk. mais ña seen i doom des ca biir ndox ma nag ñooñu moom éternel maître du étis lay doon. te fan yële tamit ñi ngi jëlti beneen gaal man gis naa ko ci France 24 goo xam ni wàccee ko Libi ay sénégalais rek a ci ne. xoolal ma loolu dañ ne woon mbëkk mi jeex na fi. non mais non xam nga clandestinité boobu noonu di rey suñuy doom di rey suñuy rakk boobu la ñu war a bàyyi. doy na war doy na war dem fi am na ñoo xam ne dañ leen di jëlee ci sous région bi sax ne leen ñi ngi leen di yóbbu Libi wàccee leen fii nii Sénégal gii lañ leen di wàccee. léegi. Baan yaa ngi ko doon dégg ci oto bi. maa ngi koy doon dégg waaw. Baan. tey ci benn hôtel laa fanaan quoi. non da ngaa càng ci embouteillage bi ci benn hôtel fanaanoo ci benn hôtel. fa laa fanaan. Baan. fa laay noppaloo ko nuyoo yaa ngi ko doon déglu. waaw te lii yàgg nga koo kaas. kaas naa ko ba sonn. dëkk bi amatul ay jeunes yëpp dee nañ ci ndox mi. ñii ci désert bi. nooy def. mais est-ce que maire bi waru woon bàyyi gars yi ñu dem. mais maire beeg ñëpp gis nga maire yi ñooy jël seen natt yi di ko jox xale yi ñuy dem ci gaal yi ñooy jaay seen or yi ñuy dem ci gaal yi loolu la. mais mënuma natt ba teggi jot mais ma jël xaalis bi war ko def nii daal di koy jaarale ca foo xam ne sama doom yi seen. mais xam nga nit du jur ba pare di bañ doo jur doom ba pare di ko encourager pour mu dem di. dugg ci naka su dul noonu maanaam mu dee yeeg yooyu mais la cay dëgg dañ leen ko dul wax dañ leen di wax loo xam ne dara du ci dëgg gëm loola ko yow nga yaakaar ne yomb na yomb goo xam ne da ngay jël sa natt rek joxe sa doom dem après dem tukki tekki fekk demewul noonu. boobu maa ngi Mouhamed Ndiaye dañ leen dul wax dëgg ji. ñi ñu war a njëkk kii blâmer tamit mooy ñi nga xam ne ñoom dem nañu xam nañ li xew foofu dañ ciy gis ñoo xam ne dañuy dem pendant 1 an yoo xam ne maanaam bu ñu añee duñu reer lu ñuy def mooy 1 euro bu ñu am économiser ko pour lan vacances jot ñu wàcc si fii commencé taal seen xaalis naan Europe neex na te yàlla xam na ni lañ fay dund maanaam toogoon fii moo ko gën. xam nga wërsëg yamul maa ngi Mouhamed Ndiaye dañuy bokk baay sunu ñaari yaay yi di wujje Mouhamed jaar ci yoon ut visa ñu may ko mu dem Italie def fa 2 ans tàmbalee tabax sama yaay ni ma noo mënti def di nga dem. ndax sa doomu baay bi léegi lii gàccaak may rey. comprends nga. waaw non loolu la. Sénégal gi ñu ngi may déglu réalité sociale maire yaay gis nga maire yi ku ci xëy da ngay déglu xalaas. ñooma lépp ñoom la
su ma waa ji dee jaay dorog yooyu yëpp seen yoon nekku ci ñoom na nga jéem a am ni sa doom baay bi amee tous les moyens sont bons pour nga dem su seen doom dee nag ñuy xappali bët di jooy lu fekk ñoo rey seen doom c'est ça le problème ah. mais ñu ne gaal mais yi yëpp ñoo rey seen doom yi. gaal gi ñi si nekkoon ñëpp faatu sëf kooku. waaye lii faatu li ñu yëgul ëpp li ñuy yëg ñii faatu ci ndox mi ñii man gis nga man boobu dafa am ay thèmes yoo xam ne damaa dem ba soof ma mooy ñi ñuy dóor ci portable yi. naan la ay demal ci wari bi la gën a jegeeg ay orange day def léegi yooyu man daf ma soof tellement que ñun dañ cee wax ba sonn ak bii nii. immigration immigration bi dañoo wax bay bëgg a dee nee naa am na benn boy boo xam ne daf ma kar moo ma daan jaay casque ne ma dafa bëgg a jël désert bi man ne ko man daal booy yaa ngi may déglu ay at a ngi nii li may wax su fekkee doyu la demal booy ba dee na nee naa sooy dem di dee na dañuy da ngay nekk ci rajo bi di wax ndoy baan mu toog 23h ba 3h du matin bàyyi jabaram ak doom nga defe ne day fo ndoy baan mu xëy suba ñëw fii toog di wax ak Mohamed Ndiaye ngeen yaakaar ne dañuy fo liñ leen di wax nii ku ko ci deful da ngay ñàkk sa doom wala nga dee ah. loolu yëpp parce que on se dit toujours comme li ma waxoon keroog rek ça n'arrive toujours qu'aux autres ba bés bu ñu xam ne que keneen ki yow la. mais fi ñu tëjee. gis nga tey démb maa ngi doon def benn calcul. arnaque bi ambassade yi nekk ci dëkk bi di arnaquer population bi. comme immigration bi da ngay gis ne par exemple su fekkee ambassade France la nga dem di fa wut visa simple maa ngi ko doon calculer démb. su fekkee da nga ñëw Mouhamed Ndiaye ñëw déposer visa joxe par exemple 54000. 54000 lundi ba jeudi di 200 personnes di leen déposer par jour ku nekk joxe 54000. le vendredi 150 personnes ñooy déposer ku nekk joxe séance kii nu mu tuddati 54000. donc ce qui fait 950 personnes lay doon ku ne joxe 54000 ci semaine bi. mooy frais de visa yi. frais de visa yi. te loolu suñu la mayul visa. duñu la ko delloo kenn du la ko delloo. loolu mi ngi nekk 51 millions 300 mille. waaw 51 millions 300 mille par semaine moom la ambassade France di lekk ci ñi déposé visa par semaine. soo ko calculé ci at mi rek problème bi mooy 10% la ñuy jox ci ñooñu nga xam ne ñooy déposé ñoom ci lañ ñooñu lañ 10% lañ ciy jox visa. léegi soo ko calculé waa ji ñaata milliards lay lekk par année. ci 2 milliards 462 mille 2 milliards 462 millions 400 mille moom lay lekk ci doq Sénégalais yi at mu jot ambassade France rek. Amérique soo fa demee 100 000 francs ngay joxe 200 personnes déposées par jour soo moytu duñ may kenn loolu nag état bi di teg seen bët ñëpp kenn du wax. mais mooy loolu tax ñu jël gaal nekk ci yoonu état bi nekku ci. ñoom loolu règlement wu dëkk la. ambassade dëkk la ci biir dëkk. waaw ñoom dañoo am seen loi règlement ku bëgg yow yaay woote pour ne dama faa bëgg ñëw. waaw mais boo fa ñëwee ñu ne la lii la ñuy jar. mais itam suñu état yi war nañu am fulu gu toll nii. amuñu soo demee déposé mayuñu la ñu delloo la sa xaalis. déedéet loi wu dëkk ba la. loolu non mais waaw loolu sàcc la de. Boubacar li ñuy lekk léwul de. waa États-Unis moom xam naa danañ ma fichier nag waaye ñoo gën a bon. jaru ko. non xam naa non tax déglu ma wax la rek. jarul wax. non dox naa ko ba pare xanaa waxaat kay lay doon. waaw baax li muy wax nii. ambassade France la def calcul. mais ambassade Italie mi ngi ci biir. ñoom ñëpp ambassade États-Unis mi ngi ci biir. te xam nga lu gën a doy waar. demal ambassade États-Unis nga ngay demander visa. dañ lay rangloo nay xar. du am foofu c'est-à-dire comme daral bu jotee. noonu ñu jëlee xar yi di leen paxke. ñi nga xam ne dañu dégg français ñi nga xam ne anglais la ñuy làkk ak ñi nga xam ne wolof la ñuy làkk. te fi nga xamante ne ji ñoom seen jëmi bopp ñoom ñi nga xam ne bu nekkee États-Unis ñuy wax wéy dañu raciste contre noir yi des choses comme ça dugg na fii ñoom seen jëm bopp ñoo njëkk a raciste. waa léegi boo xaw ma ay citizen lañ leen di woo xaw ma ku juddoo réew ma. boo ñëwee taxaw di wuti këyit liñ fañ lay jaarale pour wanda ne ñun suñu bopp la ñu fonk. ñun ñoo war a am fulla. nañ am fulla. dem Guinée gii soxlawul visa. dem Bamako gii soxlawul visa. nañ leen bàyyi ak seen réew bu ñu soxlaa dinañ ñu woo. uy ma yaa ngi dégg uy ma loolu yëpp li koy neexuñoo bàyyi ak seen réew de. ci seen biir ci seen passeport. neexuñoo bàyyi ak seen réew de. neexuñoo bàyyi ak seen réew mais ci seen lu leer laa lay passeport wax ñoom ci seen bopp lan la ñu bind. ñoom ñëpp. fépp foo mënti nekk ci àdduna bi nañ dégloonte fépp foo mënti nekk ci àdduna bi niil yaa ngi biir États-Unis loolu moo nekk ci seen biir passeport. fépp foo xam ne am na ambassade États-Unis ci àdduna bi ñoom nee nañ la bu fekkente ne américain la dis-toi que partout où tu es dans le monde dis-toi que tu es aux États-Unis. gis nga. xam nga ñoom ñoo dooleel seen bopp. ñun bu ñu dooleeloon suñu bopp tamit def ko ci suñu passeport gëm suñu bopp. amoo bopp bu demee noonu.
dañoo amagul doole boobu rek waaye ñu ngi ci yoonam. man daal benn côté laay wax seen bopp amu leen boobu doole. état bi wax ak ñoom. mu ne. ñuy baan. waaw xam nga affaire yi dafa simple. waaw ñoom dañ lay da nga ñëw ne leen defal leen ma liggéey. waaw liggéey bi mooy. waaw ñoom dañoo jël personnel boo xam ne day liggéey xool sa dossier. personnel boobu ci xaalis boobu lañ koy fay. d'accord na waaw déglul rek ma wax la. waaw personnel boobu ci xaalis boobu lañ koy fay. d'accord liggéey boobu yëpp ñu lay defal. ci xaalis boobu lañ koy fay. waaw. waaw mais loolu rek la. non ñoom liggéey mais non xam nga aussi tamit ambassade bu ñuy accrédité fii. waaw da ngay am sa politique diplomatique. waaw par exemple tey Boubs boo ko dee recruter Futurs Médias mu ne la heure may xëy si ay dàll marque tel lay sol casquette lay sol lii lay sol yow mi bëgg mu liggéey la boo nangoo nga ne ko amul problème donc bu ñëwee la ngeen juboo ci lay appliqué. moo tax état bi mënul wañ seen loxo pour ñuy delloo frais de demande de visa yi. waaw ñun kay ñoo ci nar a dee. war nañoo mën a toogaat nag waxtaane lañ waxtaane woon daal ni nag sama bool bu dëkk bi amul xaalis jeunes yi ku ci déposé te visa joxe temps soo leen ko mayul delloo leen mënuma laa liggéeyal xool sa dossier 50% mënuma laa liggéeyal xool sa dossier ba sa dossier pare ñu xam ni valable nga wala valable ba noppi may jël xaalis ba di la ko delloo kenn du la delloo dara affaire du valable de ñoom dañuy xool ça dépend rek ay visa yi da ngay gis ko amul këyit yu baax sax ñu may ko nga ñëw am ay këyit yu normal duñ la may c'est que max la wax booy yi nañ gëm seen bopp toog fii ci dëkk bi toog tekki fii ci dëkk bi bu su man bi ma amee passeport rek léegi yàggul Gambie gii laa mos a dem te ñaari fan laa fa def nañ gëm seen bopp toog fii ci dëkk bi xam nga ambassade bu fi c'est ça le problème bu fi tijji toog weerum yàlla gisoo ku la ñaan si visa amooy frais yooyu fayee sal employé di nga xam ne yoon bi nga jël baaxul nañ leen bàyyeeg seen réew te ñun ñu toog suñu réew Boubacar suñu réew am na jàmm suñu mais attends waaw wax ma léegi yow looy wuti bitim réew te amul fii man kay dew ma bitim réew non waaw non kii dem laa la man moom dama ni la neexu ñoo bàyyeeg seen i réew neex la ñoo bàyyi seen réew de ñun suñu jëm bopp ñoo gëmul suñu bopp borom Touba xolal man mi de xam naa ëllëg si biir ni dana ma gis ambassade dama looy wuti damay demander visa système bee ñu ko imposer mais dama ne ñun ñëpp dañoo waroon xool suñu bopp li ñu soxla am na suñu réew. dëgg la. ma de xëy na ma dem ñii tukki xoolal ñoom ñii tukki jël gaal geek dee ci géej geek ils sont responsables. ñoom ñii borom ambassade kii nii ñooy responsable yi. nañ yombal yëf yi. du loolu daal. soo joxee mos ngaa gis ku jël gaal di dem Mali. parce que dem fa yomb na. keroog Jeune Afrique dañoo defar benn gaal. benn gaal dugal ci président Afrique yëpp ñuy def immigration. xam nga dañoo yëpp. benn la di seen population bu ñu defar benn gaal Jeune Afrique dañoo defar benn gaal gu rafet. dugal ci président Afrique de l'Ouest yëpp ñu dugg ci gaal gi jëm immigration. c'est que ñoom dañoo xamadi. li ma leen guuxal maa ngi leen ko guuxalee ci seen voilà. ñoom daal li ñu war a daanele mooy. li ñu war a daanele Boubs mooy. ku fi déposé di visa joxe 50 000 wala nga joxe non mais au moins ñu delloo la xaaj bi 50%. waaye li ñuy lekk yëpp de du rees de. du rees ñi ngi wax delloo mais balaa ñuy delloo frais yi sax mais nañ la jox motif bi ñu lay refuser sa visa motif ba est-ce que dañ la koy jox. xam nga motif ba joxuñu la ko ku la joxul motif nu mu lay delloowee xaalis. kon ngeen suma ñëwee naa fi indi coow parce que ma déggee ci oto bi ngeen wax foofu rek ca laa kupp foofu. foofu nga kupp waaw. man maa kupp ni kenn du leen delloo dara. mais non war na am lu ñu leen di delloo nag. parce que dañ laa liggéey. te yow même yow yaa ngi wax sax frais de visa yooyu jël. mais réew moo ci dem da nga fa jënd dara. waaw sa kooma fay des. carrément. dëkk ci hôtel. lekk fa. bañ na ko ba bon gu ñu bon a tax machine café yi xam nga fii da ngay jënd café Touba ju jox la bon gu ñu bon a tax machine café yi da ngay dugal pièce xaar mu jox la. dañuy bañ a am contact ak yow bu suukar si saful sa affaire la bu doyul sa affaire la. waaw jërëjëf lu ci topp. bii nii bii ban la. yaa ngi fàttaliku tegoon nañ fi benn maire bu doon jooy ne doomam yi dañ koy ñàkk kersa. dem dëkk Ndar ci ne doomam yi fonkuñu ko ndax dañ koo jëndee. waaw. doom yi nag ba ñu déggee loolu. yedd nañu seen bopp. dem baalu ji seen yaay àq. ndeysaan alhamdulilah. maire bi nag. ne comme fii la ko jooyee woon. ñi ci war a jàpp ci. ndeysaan bala mu bëgg am. ndeysaan danañu wax fa yëfee mujjee. ndeysaan ñu déglu. bisimilah jox ma. réccu nañ ko te lii defu ko pour yàq njabootam ndax njabootam amul lu dul ay njabootam te daf ko def pour yeewaale ñëpp ndax ku ci am waajur bu ëllëgee boo jaaree ci lii di nga xalaataat bala ngay jaar ci lii di nga xalaataat samay doom bégal nañ ma kontaan naa ci ñoom ki taxoon may def thème bi jooy na sukk na raam na def na lépp ci sama kanam gërëm naa ko sant naa ko mosuma ko xarab nag wante booba sama xol dafa jeex te seytaane dafa bare doole loolu donc moom mooy doole si waat ci thème bi lépp fu ñu jaaroon
ci li mu def ma lu ma metti jaar nañ fa defal ma li daf sama bànneex amatuma dara lu ma metti ci ñoom ma di leen di ñaanal nag gudd fan ak wér képp ku mu naqadi woon na nga nekk ci mbég sama problème bi ku mu metti woon maa ngi lay jéggalu na nga nekk ci mbég xam ne man mi mu metti woon tey maa ngi ci mbég samay doom dellu si ñëwaat nañu ci samay loxo ñoo ngi ci man am naa ñoom jàmm am naa ñoom salaam ñoo ngi may àllarba laa ko defoon altine ñoom ñëpp ñu ñëw tubaarkàlla ñi ci àll bi woo nañ ma ñi ci kër yi jébbalu nañu tuub nañu réccu nañu waaw réccu nañu torop jooy nañu daal lu ne def nañ ko mel na jéggal naa leen ci xol bu seddu guy bi sax nelaw ma dama fanaane jàpp ak julli ak leen ñaanal maa ngi ñaanal yëpp jullit ñaanal sama njaboot fu ñu jublu yàlla na fa yiw yàlla jublu ak mbooloo mi jullit ak jullit bu ñu mbokkal yéen ak ñaan ak mbokk moo ak ñi nga xam ne dañoo àndoon ak man naqar bi maa ngi leen di jéggalu ni leen léegi am naa baneex lu doon seen naqar na nekk seen baneex ndax man xam naa ni man ndey kenn mënu ko fay waaw dama koy yeewaale nag ak xale yi nga xam ne defaguñu dara lu metti seen i waajur xale yi nañu téye seen i waajur yi buñ leen def lu leen neqi naqadi buñ leen mettital te won leen ni xam ni ndey moom amul moroom maa ngi jéggalu ñëpp nag ni leen samay doom dellu si waat nañ ma tuubal nañ ma jéggal naa leen ci xol bu seddu guy jéggal naa leen yàlla xam nañu réetuñ nañ ko yàlla xam na ni ndey du mbaroom guddi damay fanaane naa fi la di tuub di jéggalu di leen jéggal naa leen ci xol bu seddu guy lépp lu ma naqadi woon ci ñoom jéggal naa leen ka rangooñ nga ñu ma soon tuur pour ñoom sama xol bu tàng yàlla na ko yàlla soppi muy galaas sotti leen ko sotti ko ñëpp ak mbooloo mu jullit lépp lu nga xam ne lu ma metti woon la yàlla na ko yàlla dandal fanq ka defal leen ko yiw tuur leen ko ci ñoom ñi nga xam ne dañ nekk ak seen waajur waaw li ma leen di digal mooy ñu jàpp seen waajur te xam ne waajur du moroom surtout ndey jox ndey yaay bàyyi sax dëgg la waaye ndey bu ndey deewee doom du juddu waaye bu bàyyi deewee doom juddu nañu ci xale yi seetaan leen seen bopp ngeen jàpp seen waajur yi te bii defuma ko woon pour dara pour yeewaale sama njaboot ak njabootu julliti yàlla yëpp pour njaboot yëpp alhamdulilah maa ngi sant yàlla tu ci ko xam ni ku ci dem bàyyi sa njaboot it yàgg-yàgg da ngay san waajur it yàgg-yàgg da ngay dellu siwaat ci ñoom ndax xolu ndey ak doom dafa jege depuis bi ma defee thème bi ba tey lekkuma naanuma nelaw ndax xol bu jeex ñuy tëb ci sama kaw di jooy ma ànd ak ñoom di jooy guddi du ma nelaw jéggal naa leen ci xol bu seddu guddi yàlla na yàlla yàggal seen taxawaay ak ñi ko enregistré ñoom sama gàmmu ba sant Diall ni ko man séeréer la ni ko maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp kontaan naa keroog ba mu jàllee dama ne la yërëmuma mère bi jooy mais doom yi ko woon ginnaaw laa yërëm tey ma dellu si ne la doom yi ko wonoon ginnaaw laay remercier xam nga lu tax kiy wax ki ko déglu la bëgg comme ñoom dégg nañu seen bopp ci rajo bi wéet ak seen ngeganaay xam ne jëluñu yoon bu baax ñu wëlbati ko dem ci seen yaay ñun ñi ko teg de am nañ mbégte waaye ñoom it dégg yaakaar naa ne duñ ko rëccu de lii la rajo di jariñ di rajo keroog bi ñu ko tegee dafa xam benn femme bu ma woo ni waa mais mère bi li muy wax ci doomam mi est-ce que du lu mu leble man ko su fekkee lu mu leble tamit doomam mi ñi ngi nekk di leb ñoom it xaw ma ndax comprendre dégg naa la ki ma woo dafa ñëwoon rek waa mais mère bi est-ce que du lu mu leble est-ce que du lu mu def doomam yi di xam nga man leen d'accord mën na nekk lu mu leb lu mu daan def yaayam xaw ma am na lu amul waaye su fekkee lu mu lebal yaayam tamit doomam yi ñi ngi nekk di leb ñoom it dëgg la dégg naa la mais li ñi ngi rafetlu bu baax a baax dénouement bi ak moom honnêteté moom mère bi waaw mënoon naa lijjanti problème am rek toog dëgg la mais xam nga lii tey day sigil doomam mère bi sigil nag njabootam te xamu ko dëgg la wan na ne Sénégal jafe-jafe boo am rek manque de communication la gis nga lu mën di am rek bu ci ñaar yi jiitoo muñalante ak di communiquer réeroo du am lu am solo la dëgg la te ce élément bi dafa tax moom loolu ba mu ko jàllalee moo ma jox idée pour ma def thème de la semaine samedi ci waajur àqu waajur ci doom àqu doom ci waajur incha allah xam nga loolu te ñaari éléments yi dama koy soxla fi maire bi waxee woon ak fi ñu jubóoyee xam nga loolu dafa am solo te kër yi bari lu noonu lay demee doom yi ak yaay yi duñu comprendre te xam nga te xam nga ci biir yi waxam waaw maire bi da ngay xam ne ko am sutura ndax wax na ba jeexal tuddul turu doom yi rafet na c'est-à-dire doom yi ñi leen xam am na ñoo xam ne boo demee ñu ngay liggéey ak ñoom sax xamuñu ne kii di wax nii ñoom la seen yaay di waxal parce que loolu mooy sutura dëgg la yaa ngi fi doon dégg benn booy buñ ne dañ ko doon jéem a violer mu rëcc ban doxala kii benn booy la bu doon liggéeyee ci benn restaurant bu nekk boori port
bi mu demee ba liggéey ba yàqu. mu dem di dokeeru ci fi marchand ambulant yi nekk. port benn. port genn gi. yow man Môle 2 dama fa am ay xarit léegi de. te affaire bi Môle 2 la nag. ah waaw. restaurant la non man maison de côté transit Môle 2 la daal. mooy noonu la ma ko expliqué. léegi bi mu demee di dokeeru mu xamoon ci restaurant bi benn waay buy liggéeyee Môle 2 xaw ma côté yooyu daal. mu woo waa ji ni ko grand man daal affaire dafa dëgër dama bëggoon nga wutal ma sax même su fekkee dokeer la ci biir port bi. nga wutal ma ko waa ji ni ko jox ma sa photocopie carte d'identité. booy bi daw dem photocopie carte d'identité ñëw indil ko ci ngoon gi waa ji woo ko convoqué ko këram. ku góor ki. moo woo booy bi convoqué ko këram. bañ ko convoqué la fa xew ak ya fa xew yëpp. booy bi dina ko expliqué ñu déglu ko nga xool. góor moo convoqué ko. doon liggéey foofu noonu ci benn restaurant. yàlla def restaurant bi tëj. restaurant bi tëjee nag aw ma fenn fu ma liggéeyee. ma demoon centre de course mais fu ñu yóbbu Sandaga bu bees bi. doon yenu foofu noonu. yàlla def am benn waay boo xamante ne da doon ñëw foofu noonu ci restaurant bi doon fa ndekkee ma dem ci moom expliqué ko ne ko man de grand dama bëggoon fu may liggéeyee ci port bi foo xamante ne di ma fa mën a dimbali même bu dee dokeer sax ma yenu bëgg naa mu ne ma léegi am nga carte d'identité mu ne ko am naa carte d'identité mu ne ma da ngay dem nga photocopie sa carte d'identité nga bind sa numéro nga ñëw su génnee dinaa la woo. ñu teg si ñaari fan mu woo ma ne ma booy foo nekk ma ne ko maa ngi centre de course nii mu ne ma fekk ma port léegi ma ne ko waa d'accord may woo am na benn maire bu ma téyeloon sax paanam dama teg paan bi rek daw dem ma dem fekk ko Môle 2 mu ne ma booy yow yaa ngi ne amuloo liggéey ma bàyyi ñi nga déposé woon liggéey yëpp di la jàppale ndekete yow am nga liggéey ma ne ko non fee dama fay yennu rek wax dëgg yàlla 200 lañ may fay ak 300 ñëw arrêté taxi ne ma yéegal ma yéeg ci biir taxi bi ma ne ko grand fan lañ jëm mu ne ma sama kër laa lay yóbbu mu ne ma parce que nit boo ko jëlee di koy liggéeyloo da ngay xam ay famille am mu xam sa famille ndax àddina wóorul ma ne ko waa loolu de dëgg la ñu dem. gis nga boo paasee mbaaru sëñ Mourtala bi parcelle soo paasee mbaaru sëñ Mourtala bi fi bis yi sëñ Mourtala yi taxaw nga jàdd mën lu jëm côté Guédiawaye côté boobu noonu la dëkkee am na benn taxi bi taxaw ñu wàcc bu ñu wàccee ci buntu kër gi am na ay jigéen ñu toogoon foofu noonu mën ma nuyoo la ñii ma nuyoo ñoom après ñu dugg ci kër gi bi ñu duggee mu ne ma léegi da ngay dem ci douche bi daan ma joxoon douche bi demal sangu ma dem sangu ba pare ma ñëw mu jox ma benn jean ak benn tiset ne ma sumi sa yére yi nga sol ko ma daal di sumi sama yére yi daal di sol kii bi daal di sol yére yi ma jox mu andi bool ne ma nañ añ ñu añ ba suur wax dëgg yàlla mu taal télé jàpp ay mooy film góor ak góor yooyu noonu di sëy ñu seetaan ma ne ko man de grand man wax dëgg yàlla man genre film yi moom duma koy faral di seetaan xaaral ma dem toog ci buntu bi soo paree nga woo ma mu ne ma non toogal ma ne ko non man genre film yi arrangé mu quoi baal ma dem rek soo paree rek woo ma mu ne ma yaay garaawul daal di zappé ñu zappé jàpp RTS ñuy seetaan benn journal mu ne ma la moo tax nga ne du seetaan film yi ma ne ko non c'est que man yii sama yaram moo ko nangul quoi man dama koy bëgg di seetaan mu daal di reetaan jël loxo bi teg sama naan ma boo yow temps yi da nga ceena sax da nga am doole sa teint bi da teint noir bi xanaa xamoo man teint noir daf ma neex affaire yooyu noonu après rek sama xel ñaaw ma ne ko grand teggi sa loxo waay mun ma booy xanaa loolu sama rek ma ne ko non sa rek laa sax mais man vraiment ay tegante loxo yi man dama doxul ci yooyu daal mun ma fii nag fii nii dëkk bi nii boo ci bëggee génn il faut ngay dund yii de mun ma fii yooyu fii dox de mu daal may jox benn tur ne ma kii xam nga waaw ma ne ko koo de maa ngi dégg turam mu ne ma sama frère la mu ne ma man sama yaay dafa am xaalis mi ngi Dubaï mu ne ma boo gisee ma ñëw fii nii damay def benn stage mi ngi Suisse sama yaay mi ngi Dubaï kër gii nii maa ko moom ñi fi nekk ñëpp ay locataire lañ chaque fin de mois man la ñuy fay man liggéey benn du dara ci man mu ne ma dama la am sama benn xarit bu ma la booleel bu yore machine chargeur ci port bi ñuy yëkkati ay conteneur di tege yooyu mu ne ma dalay defal stage 2 mois yi chaque fin de mois dalay fay 80 000 heure boo wàccee mu jox la 2 000 francs pour sa ration ma ko wax dëgg yàlla loolu de baax na mu ne ma 2 mois yi bu matee dalay fay 150 000 ma ne ko waa d'accord mu commencé noonu jëlaat loxo bi di teg sama poche yooyu ma ne ko grand doo bàyyi si yi ngay def nii wax dëgg yàlla parce que man yi arrangé wu mu quoi nañ bàyyi yooyu noonu mu ne ma fés yow nag xamoo buur saay na ma ne ko waaw mu ne ma léegi xam nañu def ma soo bëggee mu wutal la liggéey da ngay summeeku ma ne ko grand xaaral ma ñëw ma jóg fël buntu bi di dem mu xëcc ma ne ma xanaa da nga dof mu ne ma fii li nga fa duggee génnewu la fi ma ne ko sam waa ji xam nga la yëgal man si yi ngay def nii man nekkuma ci yooyu noonu xam nga la bàyyi ma dem mu ne ma xam nga yow da nga dof
wéeroo nee koo jàppale léegi xam la sumil sama yére maa ko waa andi ma def sama yére yi ma kii woon yi ma soloon di dugg si mu ne ma doo sumee koo ci dus bi fii nga koy sumee ma ne ko du ma sumee koo fii nag ngay xool samay cër ma ne ko rus naa la trop nag soo bañee ñuy dégg ñu bàyyi ma dem sumee ko mu ne waa léegi demal ay dof reer ngeek kaw bi nga doon ma ne ko waa ok ci ma lay wax nii nag mool 2 la nekk ci boo passé gendarme bi monte ci bunt bi moom ngay jot moo nekk ci bunt bi numéro téléphone mi ngi bi ma woowee woon mi ngi nii ci man mën naa la ko jox wallahi azim la tudd mi ngi mool 2 ci porte kii bi port fi dokeer yi duggee foofu la nekk boo passé gendarme moom ngay jot du ma sàcc du ma fen du ma tux du ma naan ci ma boo bëggee mën naa kër gi ma yóbbu woon parcelle tamit mën naa la yóbbu ba foofu noonu ne la kër gi la mi ngi nii kër gaa ngi nii wala ma yóbbu la ba ci moom ci port jox la numéro ne la mi ngi nii wan la ko ne la jàpp sa loxo ne la mi ngi nii. kii kaw bu mel ni Ndoye Bane la. boo bëggee mën na la yóbbu ba foofu kër gi ñu ko yóbbu woon. mën na la fa yóbbu. waaw mën na dem ba ci moom ak numéro téléphone bi. ñu ngi nii lépp a ngi nii. kii kaw bu mel ni Ndoye Bane la. non ñun kaw yi nii la ñuy réagir ñun suñu gisee lu ñu xamul rek moom mooy loolu. dégg naa bu doon yow doo tiit. ah bu doon yow doo tiit. tiit. non. ah doo tiit. fu may tiit. boo nee kaw yu mel ni ñun nii la ñuy réagir. après nga ne bu doon yow doo tiit. non man lii su doon man la du ma tiit parce que lii nii mis naa ko mais su fekkee kaw buy doog a jóge Pire ñëw fii ñun ñi nga ñëw nga yóbbu tegal ko lii dina tiit mais man tey ji su ma nit woowoon biroom di ma jéem a def yii nii ay ree la may def sax ay ree la may def. xam nga am na fi benn boy boo xam ne ma nga ca kaso ba. lii dañ koo def lii mu dem affaire bi metti ko mu wëlbati ko dem reddi ka ko def fii ci plateau. ñoom góor jigéen yi reere lii. léegi tey ñu fande. peut-être boy bi du nitu histoire. amul problème. ragal na. mais da nga ko def nit koo xamante ne ji. da lay rendi jéggi la jàll. waaw mais di nga ko def nit ku lay rendi mais et puis sax parce que bu fekkoon da nga impulsif ni man. gis nga góor jigéen ñi Macky Sall moo waroon a def recensement. nax leen rek ne leen dama leen di wutal ay poste ba ñu inscrire ba pare. Robert Mugabe lu mu def. moom laa la wax mu jël leen. mu jël leen. dugal leen prison. ne leen non baat bi day ñaaw sax. comme ne ko Mugabe defee rek. waaw non. Robert Mugabe lu mu def. Mugabe dafa jàpp ñaari góor jigéen semaine passée biir dëkkam. tëj leen kaso ci benn cellule benn néeg la leen boole. ni leen fii kenn ëmbul ci yéen ñaar doo leen libre. moom laa la wax. booba baax. bu Macky defee recensement des homosexuels du Sénégal. yàlla na fi yàgg. dugal leen prison. waaw ne leen ëmbalante leen. waaw. kombal morom jara ñu génne la. mais xam nga boy bi sax dafa am sang-froid. waaw. bu doon man lu ma jàpp dóor la ko. non je te jure mais lu ma jot dóor la ko. et puis bu ñu rey na nit. et puis nag boo déggee ñoom seeni wax mën nañoo fen bii mën a peer mën a fen. ay stagiaire laa rek. liggéey naa liggéey ak. am nga waxuñu dëgg. c'est des VIP. nañu ko xale yi gëm góor jigéen mënul émerger nit mënul nekk ci lu naqar yàlla ba pare di ci am ndam. ñii c'est des ku ci yor alal tey da nga koy ñàkk suba. ñoom ñëpp a yem deegu bon la ñuy dee. mais boy bi dafa am sang dañuy yàq vendeur d'illusion professionnelle. voilà. mooy vrai sens su VIP ñii ay VIP vendeur d'illusion professionnelle seen làmmiñ comme lem luñ la wax nga gëm ko nag. mais boy bi dafa am kii de. sang-froid dafa am sang-froid de. non nañu gëm seen bopp. parce que. te lii nag xam nga lu ma si doon ragal. boy bi xeex ak moom mu yuuxu ne boy bi dafa ma doon sàcc wala boy bi dafa ma doon kii. boy bi am problème. lépp a ngi ci. lépp a ngi ci. lépp a ngi ci moo tax nañuy demee prudence. boy bi dafa am sang-froid. boy bi am na sang-froid am na yar. am na yar. parce que bu fekkoonte ne yar bi baaxul ñaar mu mën a am li waa ji bëgg mu defal ko ngir gëm a di yàlla. baa mu def waa ji musiba génn romb ko fa. bu mu ci def àddunaam yàqu na. mais ku yanu ay paan di yanu ay siwo. doy na waar daal doy na waar. et puis dañuy seet ñi nga xam ne dañu néew doole. soxla jàppale ñu leen di exploiter. dëgg la xanaa xamoo yomal xëyam góor jigéen ñi ñoo ñu fa nar a tardel. bari nañ fa de. balaa yàlla lijjanti seen i dossier ba pare. bari nañ fa de. mais li ma la woon de sànq suba dinañ ci wax. li ma la woon sànq li nga wan kan. boobu kan yéen ñaar doo nga fi nekk. waaw non moom parce que moom moo ma jege. nga bàyyi bañ pare. mais. petoo gi ngeen di bàyyi. petoo gi ngeen di bàyyi. moom laa doon bëgg gis nga feene almati. benn femme moo ñëw wàcc fa ak juróomi doomam. ñëpp ay góor lañ. fan ci Almadi.
damay bañ a wax fan la ñu fekk ko fa. non kër la wàcc. du kër ci mbedd mi ci benn ruq. naa la woon ruq bi léegi yow xam nga. maire bi am problème lu yaas. du maire sax ah du maire ku war a am ay 40 ans yooyu noonu la am jëkkër avocat la doon sëyal divorcé ak moom am moom ñaari doom amam beneen waaju jël oto dem Maroc ni day dem bitim réew léegi nag fa mu ko bàyyi woon dem na ba mënatul fay ñu génne ko mu jël bagage yaag juróomi doom yi dem ci ruq boobu wàcce fa conteneeru bagage defar ba genre ruqam léegi nag dafay bàyyi xale yi dem lijjanti ji ñëwaat moom ñaanul ndimbal xamul woon man la kan sax comprendre ñaanul kenn ndimbal xamul woon man maa dem gis situation bi ak xale yi ki ci gën a mag am 10 ans xale bi mu fopp am 2 ans suñ ko fa bàyyee xale yi dinañ sànku. doy na waar. seen bu affaire bu doy waar la. beneen suba dinañ ci ñëw. protection protection sociale loolu la ñuy wax ci réew mi. di nga ko gis tey waaw am na de. am na protection de l'enfance. protection de l'enfance. solidarité nationale. ñu woo baan waay. ñoon di nga leen gis tey. ñooñu. waaw moom kay foo jëm TFM. waaw di nga leen gis. ci télé ba. waaw baax na incha allah ci benn ruq bu doy waar leen nekk man xale yi daal ñoo ma ci def problème. jërë ngeen jëf ñoo ngi leen di gërëm bu baax di leen sant jërëjëf Ndoye. waaw jaajëf jërëjëf Mouhamed. jaajëf Boubacar. jërëjëf Lisa. merci. soxna Ami maa ngi nuyu